ربي بما يسره أذهان خلف جاء بجاه أدل من بالله خلجا لم يفعل المؤمنين كونك فالمسلمين يا Mody Moussa Fall ak soxna yi ñoo ànd daara yëpp a ngi lay nuyu di la seer ci koote amiin ñi ci réew mi ñi ci bitim réew ñëpp jël si waatam rek ni ñu ko baaxoo defee indi seen addiya ñaan yàlla suñu borom nangu ñu ko nangu itam suñu borom boole lépp delloo la ko defal na ko ak yàgg fi ak wér ak mot bi yéen suñu sax amiin ñu bokk ñun ñëpp Thank you.
sant bu baax. waaw li ngeen indi fi ngeen ko indee. baax na fi lool ndax dafa fekk jamono yi ñuy waajal nattu ñaari weer yi ci kanam. ci diggante ceeb ak diwlin ak suukar. ceeb bi nag moom dafa manqué woon. moo tax kon ni ngeen ko indee baax na lool nee na. alhamdulilah di sant mi ngi ñaan ñu dajee ceeg tawfeex. waaw genn wàll gi moo extra après jëlaat na la ci des waaw juróom-ñaar fukki wàcc na waaw mën naa jël genn wàll gi juróom-ñaar fukki saako waaw ngaaw waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara Nuuru Muniruun ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax di leen jaajëfal di leen wax na rek dellusiwaat nañu fii ci sëriñ bi tey jii di altine fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril doon indi waar wi nga xam ne moo mujj ci waari biir yi te muy waaru Ramadan wi ginnaaw bu ñu santee yàlla nag ci tawféex ji mu ñu defal ko waa daara Nuuru Muniruun te bu ñu seetee ñaar fukki at ci ginnaaw tawfiix ji mi ngi yeesaat jamono bu jot sunu borom subhanahu wa taala diñ ci defal lu kawe sunu njort muy at mu jot dinañu dajale ay addee yoo xam ne ceeb lañ koy jindee ngir barkeeloo ko ci dund bi nga xam ne Serigne Cheikh Saliou mi ngi koy def ci daara yi na gën si daaw nag bi ñu fi ñëwee moom Serigne bi xamaloon nañu loo xam ne bi ñu ko déggee ñun ñëpp jaaxle woon nañ ci ndax rëyug jëf joojee ndax waxoon nañu ne budul weeru koor 16 tonnes lay dépassé waaye weeru koor yu yokk gi mu koy yokk yóbbu na natt bi ba nga xam ne wenn weer dana ci dépensé 30 tonnes loola daaw la ñu ko waxoon ren jii nag ñu dellusiwaat sant yàlla bu baax a baax ndax xéewal yi gën naa tawféexe gën naa bari ndax fàggu nañu juróom-ñaari tonnes yu ànd ak fukki saako suukar yoo xam ne dañ leen a war a yóbbu suba Xelkom incha allah ci yeneen daara yi séddale leen waaye 7 tonnes yi moom ngeen gis ñu jébbal ko Serigne Cheikh Saliou jox ko kayit yi nga xam ne moom la ñu bind jëf ji niñ ko baaxoo def bi mu ko xoolee yéemu na ci lool te sant ci yàlla wax ne na ngeen xam ne jëf ji ngeen jëfkat jëf la joo xam ne nii dafa sedd xol te ñëw na fi mu war a ñëwee ndax dañ koo fekk tey jii mu doon xool nu muy yeesale nattum ñaari weer yi nekk suñu kanam diggante ceeb ak diw ak café ak suukar moom la wax waaye nee na bi mu xoolee natt boobu ceeb bi moo manqué kon bu ñu ñëwee indi juróom-ñaari tonnes yi
nee na xam na ne indi nañ ko moos foo xam ne nii soxla woon nañ ko noo ngi doon toog di ko xaar loolu nag li muy tegtale mooy jëf ji ñu nangu kon nee na jëf ji yàlla na ko sunu borom nangu sunu borom bu ko nangoo yàlla ñu ko defal mu nekk loo xam ne nii day dolleeku ñu gën di ko man loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati ginnaaw boo xamee ne jotali nañ ko jëf ji jotali ko itam mbooleem nuyoo ak ziar bu waa Daara Nourou Mouniroune fu ñu mën a nekk ci àdduna moo xam ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew yeesalaat itam sunu aju ci moom ak sunu pas-pas ci fas yéenee ànd ak moom ci liggéeyu sëñ Tuubaa bii nga xam ne moom la yanul sëriñ Saliou te di ko defee noo xam ne nii nun Nourou Mouniroune sant nañ ci yàlla bu baax a baax cant goo xam ne moom sëriñ bi wax dëgg yàlla dañuy wax ne yoonu murit baaxoowul dem leen ma ñëw leen ñu dem la baaxoo waaye sëñ Cheikh de ak Nourou Mouniroune jàpp naa ne weesu na foofu sëñ Cheikh dana nëkk suñu loxo di dem diñu xëcc ñuy dem nga xam ne ak njàmbaaram ak pëstéefam akub liggéeyam dugal nañu ci ñun waa Nourou Mouniroune bañ nuru ne mën nañ dara waaye bu ñu xoolee man googu lépp ak manam la xamal nañu itam naka la ñuy jëfale sëñ Touba moomu ñuy jëfal itam lan moo cee tax a jariñu ndax waar wii tey di waaru ceeb yi waar bu ko jiitu woon muy waaru tiche yi koroog biñ koy yóbbu sëriñ bi fàttaliwaat na bu baax a baax jëfi tiche yooyu nee na dafa bëri ñoo xam ne nii dañoo am yéene bëgg a liggéeyal sëñ Touba te liggéey boobu ñu bëgg koo ànd ak moom di ko jàppale ci liggéeyal sëñ Touba bi ci donga yi te ñoom bu ñuy jëf day dañ dul yëgoo ndax dañuy jekki-jekki rek jënd li ñuy jënd indi ko nee na nag bëgg gi mu leen bëggal njariñ ak bëgg gi mu bëgg ku indi sa jëf suñu borom nangu ko jariñ la ci taxoon na mu fàttalee ne fëgg jaay yi nañ ko bàyyi ndax fëgg jaay yi nit ki buy yow miy jënd fëgg jaay di ko indi soo demoon ba bëgg a solo wala nga bëgg a solo sa doom doo jënd fëgg jaay da ngay dem ca marché ba xotti la gën a baax nga jox ko sa doom wala tey moomul xabisa bi tey boobu mu doon wax bu leen jël lu yamamaay di ko lebal yàlla te yéen bu ngeen bëggee def seen bopp ngeen def la gën bu leen nga xam ne li ngeen fi indi alxuraan ngeen koy indil ak waa alxuraan kon ñooñu la gën a baax lañ leen di tànnal bind boobu mu teg ci loxo Nourou Mouniroune nga xam ne wane na ci ne Nourou Mouniroune day moom tànn ga mu tànnoon te mooy tiche yoo xam ne nii ñoom waa Nourou Mouniroune yëpp ku ci bëggoon a sol doo ut bu ko gën ñu jël ko indil ko alxuraan indil ko waa alxuraan nee na noonu mooy defin wi loolu nag ab soññee la boo xam ne mbooleem ku dib taalibe te fas yéenee liggéeyal sëñ Saliou fas yéene ko ànd ak sëñ Cheikh message boobu mi ngi koy jëmee ci yow nañu xam ne li ñuy def gërëm na ko lool sant na ko waaye bu sañoon nag danañ ci amuk déggoo ba lu ñu fi indi ñu mën koo jariñoo loolu mi ngi ci soñ ñëpp kon nag waa Nourou Mouniroune yéen ñi nga xam ne sëriñ bi yeewoon na leen ci loolu ba nga xam ne tegu ngeen ci aw yoon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te soññ ci ñi ci des ndax nun amatul ñuy wax ne Nourou Mouniroune moo joxe lii beneen daayira joxe lii wala beneen nangam Nourou Mouniroune lu waay jot sëñ Cheikh moom nga koy defal ndax lu fi manqué bu ko yëgee mooy jóg defi ko kon ku fi indi say jëf rek Nourou Mouniroune moom dafa jàpp ne jëf jooju moom nga ko fi tegal su matee baax na su matul dana utiwaat lu ko mottali teg ko ci loxol sëñ Cheikh kon ñu gën a góorgóorluwaat te waajal bu baax nag waar yi nekk suñu kanam muy waari màggal gi ak gàmmo gi màggalu Xelkom gi laay wax man màggalu Xelkom gi laay wax ndax gétt yi ñuy faral jënd at mu jot di ko dugal Xelkom muy toll ci 20 nag wala fanweeri nag saa bu duggee Xelkom du génnaat màggal gi lenn la ñuy jëfandikoo waat ci gàmmo gi loolee nag day jëf ju rëy joo xam ne nii li tàmbalee ci 18 avril bii ma taxaw nii ba ñuy egg ca màggal ga amatuñ benn soxla bu dul lu jëm ci màggal gi ak gàmmo gi kon na ko ñëpp maasa waajal kon jëf yaa ngi noonu waar waa ngi noonu ñi ngi sant bu baax jëwriñ sëñ Landing mi nga xam ne moo doon taxawu waar wi te taxawiinu rafet ba sunu borom dogal mu toll ni mu toll ñi ngi sant ñëpp xanaa di ko wax rek mu incha allah mu yëkkati ay kaddu ngir sant ak gërëm. mbokku taalibe yi mbokku jullit yi ñu ngi leen di siyaar ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen jox seen wàccuwaay mel na ni lépp loo xamee ab kaddu sonjal ak sant ak gërëm mel na ni suñu jëwriñ sëñ Souhaïbou Ndoye wax na ko xanaa du ñu def rek lu dul sof ay kaddu jéggalu waaw di jéggalu mbooloo bi yëpp jiital ci nag sëriñ bi di ko tuubal bu wër a wér ndax ñun la ñu dénkoon waaru Ramadan bi xëj na nag wax daa neexul ñu ciy soññ mbooloo bi pour ñu jëfal sëriñ bi xëj na lii rek lañ ci namoon maanaam jëf ji rafet taaru te sell ñu def ci Pastef
su ko defee ñu jébbal ko sëriñ bi comme niñ ko doon defee at yi wees ak ren jii niñ ko defee sëriñ bi gërëm na sant na ak fexe ba jëf ji daal mu antu comme ni ko sëriñ bi bëggee ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan daal jëf ji yàlla nañ ko defee ni ko suñu borom diglee yàlla nañ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee ñu dajegte mbégtama ak ngërëmam ñu ngi sant bu baax a baax jaa ngeen jëf wasalaam. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum tey sant suñu borom sant borom Touba bu baax a baax ci liggéey bi ñu tàbbale tey te xam ne liggéey ci yoonu yàlla baax na lool waaye naam liggéey boo xam ne wóor na ne liggéey bu ñu nangu la loolu jar naa daw ba comme ni sëñ bi di waxee uti xam-xam jar naa dem ba Chine yaakaar naa liggéey bi ñu liggéeyal ni lépp luñ ci sonn rek jar na ko donc wala ndax lii rek mooy dëgg man nag du ma sori ci kàddu yi li may wax rek xanaa woo ci sama mbokk taalibe yëpp te xam ne daal ku nam ma jariñu daal ci borom Touba nuurun muniiru mi ngi fii di wane yoon bi te comme ni ko jëwrin soin bu waxee léegi 20 at a ngi nii ñu nekk ci liggéey bi te yokkute rek lañ ci gis ak ndam te lii mooy liggéeyal borom Touba mooy liggéeyal Serigne Saliou donc maa ngi ci woo mbokk taalibe yëpp di ci woo képp kuy murit képp ku dul murit sax dañ ko ciy woo képp ku bëgg lu baax daal ñu ngi ko ciy woo te xam ne lii rek mooy liggéeyal suñu borom donc nag rawatina nag maa ngi ciy woo sama mbokk soxna yi te xam ne lii rek mooy dëgg daal lii rek mooy dëgg jamono ji toll na foo xam ne nii daal xam naa ne lii rek mooy dëgg ndax àdduna bi jeex na donc def lu njëkkante ci def lu baax rek fi mu toll nii moo war ñëpp donc ñu ngi ciy woo ñëpp maa ngi ciy woo mbooleem sama mbokk moroomu soxna yi di ci woo ñëpp daal baax na wasalaam